xam nga ñaar yi ngay gis dañuy niro lool benn bi banaana la mooy banaana biñ gën a miin ñun ak banaana beneen bi dañ koy woowee banaan plantain. xam nga banaan plantain nag ñun ñi ñuy woowee ñag ñooñu ko gën a xam ñooñu ko gën a bëgg ñoom dañ koy jëfandikoo lu bëri. xam nga banaana lu bëri njëriñ la, xam nga bëri na ferñeent, am na potassium, am na magnésium, am na yeneen xeetu vitamine ak minéraux, waaye yooyu yëpp ëppuñ ci solo. bi ëpp solo ci banaana ferñeent yi bi ci ëpp solo tryptophane la tudd. waaw tryptophane boobu moo jox banaana njëriñ yi nga xam ne nekk na ci. waaw xam nga tryptophane dafa bokk ci ñuy tuddee acide aminé essentiel, ferñeent yi nga xam ne yaram da ngay soxla parce que yaram bi du ko liggéey. waaw tryptophane bu nekkee ci sa yaram, booy jëfandikoo lu am tryptophane sa yaram bi da koy soppi li ñuy tuddee sérotonine. Sérotonine day tax ngay bëgg bu bëri sa yaram, day tax doo stressé parce que stress mooy ci saa yu jàngoro yépp. loolu moo tax banaana am njëriñ ndax dafay def ci yaram sa yaram tryptophane, yaram bi da koy convertir, da koy soppi sérotonine. Sérotonine boobu nag moo tax ngay bëgg. boo demee ci làkku tubaab dañuy wax avoir la banane, mooy ku nekk ci mbégte koo gi nit koo seen mu bëgg rek di siiñ rek di muuñ rek dañ naan il a la banane. waaw waaye loolu dafa sax wuyu banaana di ko lekk dafay jox nit bonne humeur, dafay def ci yow mbégte, dafay dàq stress. waaw banaana dafa baax lool parce que dafay wàccee coono. waaw banaana boo koy jëfandikoo dafay aar say cellules yi bu ñu wéree rek nga mucc ci lu mel ni cancer wala tawat yi nga xam ne dañoo chronique, jàngoro yu métti yi nga xam ne dañoo chronique. moo tax banaana ñu dégle di ko lekk. banaana boo koy lekk sa tension du yéeg. boo dee hypertendu da nga amee tension bi yéeg di ko jël baax na. boo ci bëggee mucc di ko jël baax na, parce que benn banaana rek mën nga cee fekk 360 milligrammes de potassium. 360 milligrammes de potassium la boo ko doon jël bés bu ne wax dëgg yàlla pour sa tension yéeg du yomb de. kon daf lay aar ba faw ci hypertension. benn banaana rek nga jël ko pour bés. banaana noonu la baaxee ci jigéen a wérul ndax dafay aar sax doom ji nga xam ne moom nga ëmb. waaye xam nga jigéen a wérul dañuy def loolu ñuy tuddee jafte, xel muy teeg wocc, surtout ñetti weer yu njëkk yi boo doon def bés bu ne nga lekk banaana daf lay aar ci loolu. vitamine B6 bi nekk ci banaana moo tax banaana nausée yeeg vomissement yi, xel muy teeg wocc yi nga xam ne dafa yeb jigéen wérul daf la ciy dimbale. banaana baax na ci crampe. waaw yooyu yëpp banaana mën na ko. waaw diabétique sax dañuy wax ne bu mu jël banaana lu bëri, dëgg la parce que dafa am glucide. waaw waaye terewuñ ko à 100%. waaye dañuy wax ne boo demee bay lekk banaana yow diabétique bi nag da ngay jël banaana bi nga xam ne dafa nekk diggante jaune ak vert. waaw bul jël banaana bu ñor xomb boobu gënul parce que glucide yi ca lay ëppee. waaw te nga bañ cee jël lu bëri. waaw ndax am na glucide. beneen bi nag moom mooy banaan plantain. xam nga plantain li ko wuteeg banaana da ngay jël ak lekk. plantain moom mënoo ko jël ak lekk noonu, sinon doo ko reesal. moo tax moom dañ ko considéré comme féculent mooy lu mel ni puloox mooy ñàmbi, lu mel ni pataas, lu mel ni pomme de terre, yooyu ñooy féculent. moo tax plantain moom dañ koy togg. soo demee ci mbokk ivoirien loolu ñuy togg tuddee ko aloko, moom lañ koy toggee. waaye moom mën nañ ko toggee diw, mën nañ ko saaf, mën nañ koo baxal, mën nañu mel ni lu ko muusal. bi ci ëpp njëriñ nag mooy buñ baxal bi wala buñ muusal bi nga xam ne ndox rek lañ ko toggee. parce que bu dee diw ça dépend ci diw buñ ko toggee. bu dee diw mel ni diw olive baax na ba léegi, waaye boo ko amul moom bëgg ci jël njëriñ plantain da nga koy baxal. bu la neexee nga sànni ci tuuti xorom yàqu ko dara mu bañ a jéggi dayo, waaye lu ñuy baxal lay doon. waaw kon plantain dañ ci gis bu verte, dañ ci gis bu jaune, dañ ci gis bu ñuul. yu yëpp plantain la, catégorie dañuy wute rek. xam nga banaan plantain bi ñi koy lekk juumuñ de, parce que lu baax la ci seere, waaye dafa am effet coupe-faim. plantain boo koy lekk doo da ngay gaaw suur. te loolu mooy tendance bi, maanaam lekk li nga xam ne doo ci xaabaabal, doo ci lekk lu bëri, boo ci ñamee sa suur. ñi am yaram loolu moo gën ci ñoom, ñi bëgg a daw yaram bu bëri loolu moo gën ci ñoom. waaw lekk yi nga xam ne dañoo am effet coupe-faim, te loolu moom plantain mën na ko. plantain dafay dooleel xol, dafay dooleel say yax, waaye dafa bëri fibre. waaw dafay aar sa biir yaram. waaw moom lu am solo la moom li nga xam ne moom mooy plantain. waaye moom banaan plantain nag
kenn du ko lekk te togguñu ko, kon moom lu ñuy togg la. waaw bu dee diabétique moom bu verte bi moo gën ci moom, ndax wax naa la am na bu verte, am na jaune, am na bu ñuul. kon ñaari yëpp xeeti banaana lañ, waaye bii da ngay jënd lekk, mooy banaana bi ñu gën a miin ñun. beneen bi nag moom banaan plantain lañ koy tuddee. bul fàttee abonné bul fàttee abonné